ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom ñu julli ci sangi Seyduna Muhammad noo ngi dellu nag di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér ba li mu naal ci lislaam bi naan ko liggéey Sëñ Tuubaa mu àggale koog sagom te nu ànd koog moom di siyaare bu baax it jëwriñam bii toog jàmbaaru fàkk dëkk gii di kenn ci yoon wi muy Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdoul Khadir ginnaaw Mbàkke buñ la siyaaree te di la ñaanal yàlla sàmm la te aar la yàlla guddal sa fan Mbàkke te wéral la ba yéene ji sa kilifa yi am ci yow ba yëkkat liggéey bu tedd bii teg ko ci sa loxo Mbàkke yàlla nañ ko àggale yóbbu ko foo xam ni kawe na seeni njort ndax bu nee yàlla na yan bi oyof kon day mel ni liggéey bi ngay seen mu jëm da nga koo xamul ndax liggéey Sëñ Tuubaa moo mënta oyof waaye nag yàlla na la ko sëriñ bi téye nit boppam te loolu it Mbàkke rafet nañ ci njort ndax lan ni sa pas-pas ni sa taxawaay ak sa dëggal ci sa diggante ak sëriñ bi sëriñ Maxtaar Sylla nag mii toog di Seex Sidi Maxtaar Sylla ñu gën koo miin ci Seexul Asraar di sa taalibe di sa doom di sa lépp daje bi dara warulu ko lu dul ñëw ànd ak mboolem kuréel yi waa Wakaam yi ak mboolem dayre yi mboolem kuréel xaside yi ak waa kër Sëñ Touba buñ tuddee Sëñ Amdi Sylla mii wax Cheikh Abdou mii nga xam ne dañ koo duppe Sëñ Ablaay borom dër bi mel na ni tudd naa ñëpp moom nag dikk gi li ci jiitu mooy Mbàkke feddali la xasaay yeesaluk taalibe yeesal pas-pasam ngir kat sa taxawaay ci moom ak am jim la am def la ngay kilifaam di léppam loola kanam rek la ko jëmee waaye gisu ci benn yoon loo xam ni dana wàññi daraam ndax yow képp koo xam ne bëgg na Sëñ Tuubaa ba agsi ci yow pas-pasam day yokk ndax yow Mbàkke fii nga toog bëggoo dara xooloo dara yëg-yëg yi nit ñi am ci àddina sax yow da nga koo weesu yow benn yëg nga am muy sëriñ bi sëñ Moussa Ka moo waxoon nag sëriñ bi waa ji ko gisoon na gisub xol koo mën a tee gis mu sew ci sam xel sëriñ bi waa ji ko gis mu gis la koo mën a tee gisit du tax mu doy la sëriñ bi ku ko mos mu mos la koo mën a tee mosit du tax mu saf la waaye sëriñ bi ku ko am te ñàkk ko koo mën a tee ñàkk du tax ni nga faale ko yow nag Mbàkke foofu nga ne yow benn pas-pas nga am benn jublaay nga am benn bëgg-bëgg nga am muy jëmmi Sëñ Tuubaa moom mii nag jaayante gi mu jaayante ak yow bàyyi la ak léppam ak ñëppam ak féppam loolu nag def gi mu ko defu ko ngir Serigne Bassirou Abdou Khadir mi yor na kaddu yoonu murit mbaa Serigne Bassirou Abdou Khadir ni porte parole déedéet doomi Serigne Abdou Khadir di nga xam ni day murit saadix léggéel Sëñ Tuubaa ba ay kilifaam gërëm ko yëkkati garaat di takkal ko koo kii moom la Sëñ Matar jox boppam kon nag bu àndaate ñii ñëw taxaw fi sa kanam ñuy waaj bis bi nga xam ni at bu jot dañ koy amal muy màggalu Serigne Touba gu mag gi nga xam ni da koy amal ca Wakaam lii moo di wax dëgg la kuréelu jëy sun yàggees na koo dégg waaye nag ci biir mbooloom laa ko njëkk a gisee ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñu daajandoo jës bu xulóob jàng ko ci benn barab murit yëpp toog di déglu loolu moo fay am te lu mel noonu nag Mbàkke bu amee wax dëgg yàlla sunu tawféex la sunu yokkute la mu ñëw nag ànd ak mboole mbokk yi mu am yëpp Serigne Jili Ñang mii nga xam ni day kenn ci moom di kenn ci yow ànd ak Serigne Khadim Diagne mii di wëllëreem Serigne Mame Mor ñi nii toog di rakkam ñoom ñaar ñu bokk lépp waaye moom it mu jël léppam jébbalaat ko kon nag bis boobu nag Mbàkke moom lañ jublu di ko waaj war koo def kañ le 11 de février daaw nag ci waxtu wi danoo daje fi sa kanam bi nu ñëwee nii lañ toogee woon ñu fekkaat la nga toog nii lañ ca war a jàllale ñu jàllale ko bi nu noppee jébbal kàddu gi loonu wax nu def noonu boo nee nan ko wéyale ñu wéyale ko boo nee ñu teg ci suuf ñu jóge fii teggee fi dem mureel ca tool ya defal la li nga bëgg ndax moom kat nee na dafa jaayante te ab murit nag te pas-pas la am ak liggéeyal Sëñ Tuubaa lu ko kilifaam wax rek loolu lay def sànq léegi dama ko ne ba xam dañuy yëkkati kàddu gi jox la mu ne ma man awma ci kàddu nanu déglu sëriñ bi jarul kenn di wax li sëñ bi wax nan ko def ndax nag sëñ bi moo ni wa intu jaalis man yakunu akbara min koy xaawilu saamanan wa tara ka an yoro mursalan li xaaja wax di loolu lillaay tilkal xaaja waaye daal sëñ Matar mii ab taalibe la ab murit la nit ku dëggal la benn bis nag damay waxtaan ak moom ndax nag moom damaa yàgg ak moom lool waaw bokk naa ci ñu njëkk a jaxasoo ak moom waaye fi nga koy gis nii pas-pas ci Sëñ Tuubaa moom mën naa ne da koo judduwaale bi muy ndaw la loolu ne ci moom mus sa def lu matadi mus sa def lu manqué daan nañ nekk ci jamono tolluwaay am bañ na ko tee ñoo def nangam mu ne ma su ma ko defee bis sangam
Serigne Touba mën na maa teralee lu ëpp loolu te damay bañ jër sama ginnaaw dara di ci am kersa te nag kenn ku ne li nga xam ne yàlla bind na ko di ko ci jot te it sëriñ bi may liggéeyal moo ne yàlla waxab lakum maaraamu muy wax di xawaay jëla siina daamoo fii xidmati waxab lakum maaraamu mu ne gannaaw nag maa ngi ci te maa ngi jéem xam naa ne tawfeex Sëñ Touba nag danaa dajeek moom te loolu nag Mbàkke suñu jootaay bi ak yow doonuñ sëkk firnde doonuñ sëkk taxawaay kon nag Balla Aïssa noo ngi lay sant la gërëm mbooloo maa ngi nii yaa ngi nii bis baa ngi nii loonu wax rek noonu lañ koy defee asalaamualeykum wa rahmatullah ne ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp rawatina waa Ndakaaru gépp rawatina nag yéen ñi nga xam yéen a bàyyi ko ca Wakaam sëriñ bi nee na mi ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak ay kàddu yu cant ak i ngërëm di ko teg ci loxo sëriñ Sidi Muxtaar ak mboolem ñi mu àndal ñëpp sëriñ bi ne bàyyiwunu kenn nee na buñ ci tuddee sëñ Amdi Silla buñ ci tuddee sëriñ Amdi Sill mi nga xam ni way juram la nee na te nekkal sëriñ bi ci barab ba ak sëñ Abdou Khadir Ñang mii nee na ak sëñ Khadim Diagne ak mboolem mbokki taalibe yëpp sëriñ bi nee te di ko sant bu baax nee na it te di sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba ci ni fekkee gim ni ko fekkee loo nee na ci fekkee gii nga xam ni fekkee waat nañ ko tey ñaan ñu fekkee ko ay ati at muy ci bisam bii nga xam ni mi ngi koy def di ci liggéeyal la sëñ Touba ndax nee na liggéeyal la sëñ Touba sëñ bi nee na la ca jiitu mooy jàng alxuraan gii ñu ciy def ak nee na xasida yi nga xam ñu ngi ko ciy jàng rawatina nag nii ñu koy jëmmalee nee na ci jëysun boobee nga xam ni ab lim bu màgg la ci lislaam rawatina nag ci di sëñ Touba sëñ bi nee na kon loolu bisub di sëñ Touba la sëñ bi nee na berne yi mu ciy def itam ngir mu tasaaroo ci ñëpp loola tuyaaba ci kenn xamul nu mu toll nee na kon ñu ngi koy santaat bu baax nee na sëñ Sidi Mokhtar Sylla ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay nee na ndax sëñ Abdou Lahad daa wax ni nit melul na mu wax na mu jëfee la mel nee na waaye sëñ Makhtar Sylla mi jëfam yóbbaale na ay waxam nee na te nag la ci ëpp solo nee na ndax ni xam ngeen ni mu bokkee ci yoon wi nee na ndax sëriñ bi moom kenn ñu wut a bokk ak moom waaye nag xam ngeen li mu bokkee ak yoon wi nee na ndax loola moom kenn ñu wu koo wax nee na ndax lépp dañ koy jaay jëndee ko ak taalube waaye nag moom mii ku dëju ci biir yoon wi la nee na ku diggu ci biir yoon wi la te it nee na mbokkum ñëpp la te it boroom xam-xam la it nee kon nag bu jëlee lépp xam ne lii jariñe mooy ak taalube nee mu sóobu ci loolu te nee na la ca njëkk ginnaaw bi sëriñ bi ñibbisee Touba dafa am ci mbokki taalibe yi koo xam ne day xool Cheikh Mamadou Moustapha ba ci yàgg Mbàkke Balla mu yërëm ko lool mu ne ko Mbàkke dama laa ñeewantal ndax yan wi dafa diis damaa bëggoon wax ma lu ma la ciy dimbalee mu ne ko lii ci jiitu de mooy fexe ba defar sa jëmm mu ne ko boo ko defee rek dimbali ma nee na kon moom nee mooy li ma ko gën a fonkee mooy lislaam ji mu amee fexe ba képp ku ko séen rek xam ni sëñ Makhtar Sylla mi ab jullit la waaye taalibe yëpp sëñ Touba la nee na wala kuy jaxasoo ko moom it nee na da ngay xam ni nee na wanewul loolu ci kaw ba noppi mel ne nen ci biir
indallahi an taqulu ma la tafalun kon loolu nee na kon loolu mooy li ci ëpp solo mooy li ci ëpp solo ba ñu yàlla boolee ba nëgën itam bi nu yàlla boolee ba nëgën itam mu def ma buntam Serigne Touba mu def ma buntam ci di sëñ Touba Pastef bu dëggu sëñ bi nee na Pastef bu dëggu laa xam ci moom nee moom laa xam ci moom ak sellal akuk sellal goo xam ne raxu ci dara goo xam ne raxu ci dara kon nag nee na kon nag lépp lu mu nekk rek lépp lu mu nekk rek parce que ko yéene ànd ak moom fas nañ koo yéene ànd ak moom ndax moom li ko war suñu diggante lépp li ko war suñu diggante lépp def na ko batal ko nee na def na ko ba matale ko kon nag dañ koy bàyyi yàlla kon nag nee dañ koy bàyyi ak yàlla ak Serigne Touba ak jëmmi sëñ Touba li ko tax di jëf mi nga xam ni moo ko tax di jëf yàlla na ko dëgëral yàlla na ko dëgëral kattanal te kàttanal ko ba yoon wi mu sóobu ba yoon wu mu soobu ngir liggéey ak Serigne Touba tey liggéeyal la sëñ Touba ngir liggéey ak Serigne Touba ba yoon yu mu soobu ngir liggéeyal sëñ Touba mu àgg rëkk te dara bañ ko dog mu àgg rëkk te dara bañ koo dog ndax wóor na ma ne sëñ bi nee na te wóor na ma ni yéene ji mu am yéene ji mu am ak xalaat yu rafet yi mu am ak nee na xalaatu rafet yi mu am bu yàggee rek sëñ bi nee na loola bu yàggee rek dana am résultat yu bëri dana am ay résultats yu bëree bëri kon ñu ngi koy sant di ko seeral ñëpp nee na kon ñu ngi koy sant te di ko seereel ñëpp di nuyu waa Wakaam gépp nee ñu ngi nuyu waa Wakaam yëpp ak mboole ñu ma ko àndal ak mboolem ñi mu ko àndal sëñ Samba Diaw maa ngi ko koy wax léegi nee na sëñ Samba Diaw mii maa ngi ko koy wax léegi di ko yóbbante sëñ Bakki yow di ko yóbbante ci sëñ Mbàkki yu mi nga xam ne mooy jëwriñu Ndakaaru mi nga xam ni mooy jëwriñu Ndakaaru gi ak li ko wër mu ànd ak yéen bis bi ngir mu ànd ak yéen bis bi Samba yi kon ngeen taxaw ci nee na kon alaaji Samba yéen it ngeen taxaw ci kon ni ma la ko digalee nee na comme ni ma la ko digalee rek ngeen xam ne bisu sëñ Touba ngeen xam daal bisu sëñ Touba la ngeen ànd koog moom gën koo fonk te ngeen na gën koo fonk te xam ne looy yëkkati ngir sëñ bi rek te xam ni loo yëkkati ngir sëriñ bi rek waxtu wu ne nee na waxtu wu ne da ngaa war a fexe ba muy gën a kawe da ngaa war a fexe ba muy gën a kawe ndax boo ko Pastef lalee rek ndax ne bu ko Pastef lalee rek ci kaw rek lay jëm nee na ca kaw rek la jëm kon nag ñuy ñaan sëñ bi nee na kon nag ñoo ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm mi ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm te kenn bañ a am gàllankoor te kenn bañ a am gàllankoor ba ñëpp teew ci ba ñëpp teew ci ni ñu ko bëggee nin ko bëggee ne jërë ngeen jëf